gaan waaw boobu coor waaw mooy loolu waaw. boobu coor mais sa diggante bi nga xamante ni mooy xale yi rawatina sa diggante bi yaakaar naa am na activité yoo xamante ni dëgg la xale buy ànd ak mag ne affaire yooyu mag di ko toroxal affaire yooyu xale bu gisee mag ne affaire bu ko gisee day daw affaire yooyu day daw affaire yooyu du ko wut tey xale bu ndaw tey bu la jub si woon ne bu ñëw boo ko ñëwoon fekk wala nga ñoppati ko affaire yooyu est-ce que bu la gisee ne dana ñëw si yow xale bu la gisee di ñëw si yow xoola taxaw ne affaire yooyu dina gisee kii xamal ne lu waaw baax nga lu baax nga seetal yow kon mbaax moo dox si diggante ñi nga xamante ni mooy xale yi waaw noonu la demee ni affaire yooyu waaw baax ni affaire yooyu moo tax mooy loolu bu ama sax bu ay jamono ne sax ama damay mbalagay ne laa yor booy dama ne gilem si ay biir gilem si biiri bëy loolu la doon tooñ voilà ama loolu la ma dem tooñe ñoom pigi na ngi ne ak ñoom idda affaire yooyu ama dama tooñee gilem si ay biiri bëy waaw macha allah am na solo kon sa ànd ak xale yi yaakaar naa ni du tey non du tey dafa changé dafa kon lu ñu wax dafa dëgg ànd bu dëgg la waaw lu dul dëgg nii du yàgg waaw ànd bi ne moo dëgg moo tax tey mu demee nii affaire bu nekkuloon dëgg du demee nii waaw macha allah mais secret Pathé Baldé ba tax ku ñëw mu mën a def dara man doomu aadama ne ak loo mën a nekk affaire muy xale bu ndaw muy kii man waaw man dama lay jox lu nga moom dama la koy jox sa cër bu nga moom dama la koy jox ne waaw mooy loolu waaw wante tamit boo ko dépassé tamit mooy loolu waaw wante sa cër yow lu nga moom dama la koy jox waaw noonu la demee macha allah am na solo mais ku ne xam na ni Pikine bëri na ay doomu aadama yoo xamante ni ñu seet ñëpp tànn la tey tuddee la cant la tey lan lañ mën a xaar dëgg la waaw affaire yi mooy loolu àdduna yàllaa ko moom te yàlla bëri na sutura waaw loo xalaat rek mooy loolu surprise boo xalaat rek day mooy loolu waaw kon tey si kar yi du yomb non du yomb moom waaw du yomb de gars yi ay jàmbaar lañ te jàmbaar yaayam rek moo koy bëgg ak ay mbokk jàmbaaram waaw gars yi jàmbaar lañ te jàmbaar yaayam rek moo koy bëgg ak mbokk jàmbaaram waaw léegi ñu gis xale yi depuis ba koor gi commencé ba léegi premier jour ba fi koor gi toll chaque jour dañuy ñëw fii teg seen i cin segg seen i café defar seen i sexew joxe ay ndox bu ndogu jotee ñu koy jox doomu aadama yaakaar naa ni loolu tam yombul non yombul affaire yooyu dafa yàgg loolu dafa yàgg de boo xoolee ni secteur bi yëpp affaire yooyu fii waa Bobu Coor kenn dong moo leen fi njëkk ñoo leen fi njëkk teg café mooy café ñoom Malick Sène bi waaw ñooñu dong ñoo dafa yàgg mooy loolu te lu yàgg dëgg la ñooñu dong ñoo leen fi njëkk teg café waaw macha allah kon tey ban message ngay lancé jeunes yi nga xamante ni ñoo nekk fi nga xamante ni mooy Sénégal rawatina jeunes yi waaw di leen lancé ñoom ñëpp mooy loolu jàpp too bàyyi ñëpp nañ góorgóorlu affaire bi dóor waar la mooy loolu ñàkk jëriñoo affaire yooyu mooy loolu waaw gërëm waaw di teral sa yaay wala mooy loolu yaa ma gën a xam waaw koo war a dimbale rek nga dimbale ko affaire yooyu mooy loolu waaw affaire loolu la de waaw dóor waar rek mooy loolu waaw waaw yaakaar naa ni loolu lu mënut woon ñàkk dafa loo xamante ni il faut ñu waxtaan ko mais kenn ku ko Pathé Baldé yaakaar naa loolu ku ko def kenn doon ne ci nan la mel ñu jub nag ay bis nga xam ne am na ay bis yoo xamante ni jub na le 5 mai incha allah ci la war a jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago Ama Baldé war a jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux loolu nee naa leen la 30 juin la waaye la 5 grand combat war a dox ci diggante Eumeu Sène ak Sa Thiès loolu tam Pikine la ba tey ak Guédiawaye kon def nañu waxtaan ci moom dañuy njëkkee moom ci Liss Ndiago ak Pokola combat bi la 5 fan ngeen ci faral. waaw ñu ngi koy préparé bu baax rek da leen ñaanal ñoom ñaar da ñaanal Liss Ndiago da ñaanal Pokola ñoom ñaar yëpp yàlla dafa leen jàmm affaire yooyu waaw suñu bés di ñaanal Pokola yàlla may ko ndam sedd buy kaw mais combat bi nekk combat boo xam ne combat bu am enjeu la combat bu bëri coow. dëgg la xale yi la wala Pikine ak Diamaguène. non que soo nekkul Pikine ak Diamaguène ñaari xale yi la rek ay Pikine ñoom dañoo liggéey ay nitu mbooloo lañu waaw dañoo marqué seen kii waaw seen empreinte affaire nekkul kii de boo deful dara kenn du la topp de mooy loolu affaire nekkul ay Pikine ay Diamaguène de boo deful dara kenn du la topp de mooy loolu Liss Ndiago dafa def dara gars yi topp ko Pokola tamit def dara mooy gars yi topp ko affaire yooyu te tamit jàmbaar la affaire yooyu mooy loolu lamb rek moo tërëdee affaire yooyu wante tamit boo xoolee tamit Liss Ndiago tamit sama mbokk tamit ñoom papa la ndax waa Guinée Bissau waaw la ni mooy loolu wante tamit lamb moo demee noonu voilà. mais combat bi fu mel ni Pathé dafa am benn cëf boo xam ne dafa Liss Ndiago
gars yi Pathé ni ñu waxee dañ naan Pathé dafa am ni loo xamante ne dafa dox diggante mu Liss. non non dara kii ko déggoo ñun la jàmbaar day bëgg jàmbaar. ndax dafa marqué empreinte am si làmb affaire yooyu. mooy loolu waaw. jàmbaar day bëgg jàmbaar moo tax lu mu doon jàmbaar voilà doon jàmbaar moo tax mooy ñaari jàmbaar la ñuy boole. mooy loolu combat bi tey lan lañ ci mën a xaar parce que gars yu bëri nee nañ Pokola Baldé adversaire yi ñu daan am ak adversaire bi du benn parce que adversaire bi ku ne xam ne ni loxo bi tooke la fu mu dóor nga wàcc gis na ni mu def na Sogas te Pokola moom it nee nañ gars yi neen amul gar day joxe kanam tey est-ce que côté foofu ñu am ci bàyyi. dëgg la yow li jaaw benn yoon dong la fi dóor mbër mu daanu de ah kon ngeen bëgg a def loxo bi tooke te benn ñaata combat la bëre ñaata yoon la nit la dóor ku ngeen bëgg a def yéen journaliste yéen ko bëgg a def loxo yi tooke rek jàmm gën a ko wax ah yow benn mbër doo nga dóor mu daanu te ñaata combat nga bëre di leen dóor ah waaw affaire nekkul amul garde de Pokola am na garde tey ma ne la tey booy jàppee sa loxo bi jàpp sa loxo bi di bëre jàpp sa loxo bi di bëre nooy amee garde nañu wax ne dëgg mais moom tey da nga mës a gis Pokola def nii garde am nit dóor ko dama lay laaj da nga mës a gis taw Pokola jàpp ne te Pokola dóor ñu koy dóor yëpp ah mooy dem jàpp ji bëre ji booy jàppee sa loxo bi di bëre ji nooy amee garde nañu wax ne dëgg rek dañuy wax ne dëgg ñuy wax loolu yëpp xamuñu làmb moo tax ñuy wax loolu tey boo jàppee sa loxo bi di liggéey jàpp sa loxo bi di liggéey nooy amee garde xam nga ban mbër moo amul garde nga taxaw nii ñu natt la dóor la boobu nga amul garde ñuy wax loolu yëpp Pokola amul garde yëpp xamuñu làmb xamuñu sax lu ñu reeree làmb yi waaye ma waaye ñoo ñuy wane wane di wax làmb dóor fayu la nee na li may bul laal ak gàttu dë bu ko mayee Liss Ndiago dina am mbetteel ci combat bi yàlla nañu yàlla eggale ak jàmm ba la seng wax baaxul mooy loolu waaw doo dem booy dem kii doo firi boo dem ngeen doo firi sa arme di bàcc waaw mooy loolu noonu la demee waaw léegi nag yàlla yóbbu ba la seng voilà dina yomb dóor fayu waaye waxul amul lu yomb baaxul ah lu yomb dafa baax lu yomb baaxul de amul waaw ban day yomb du yomb de jour boobu grand combat Pikine la ak ah di leen ñaanal Sa Thiès ak Eumeu Sène ñoom ñëpp di leen ñaanal bu baax yàlla dafa leen jàpp bu baax waaw di leen ñaanal waaw mais gars yi ne combat bi mag la ak xale ah dégg nga loolu la soo di mag ak xale la ah combat la rek waaw mag bu caaxaanul mooy loolu waaw combat bi fan la doon wax kon fu mu dem toll ñëpp dégg nga lu ma la wax Eumeu Sène daanaanu bërekat la mooy loolu mais xale bi muy dajeel tam kenn dégg nga waaye bu ma yóbbu foofu dégg nga man sama pul ban Eumeu Sène laa xam xaw ma keneen man waaw boo may wax si keneen mais mooy loolu man gisuma mënu kenn man sama mënu pilooy laa gis voilà mënu keneen ak lu may wax ay toogee lii jaaw gisuma yooyu man xam lan laa gis sama pulee mënam xooluma mënu keneen mooy loolu voilà am na solo mais tey boo doon digal Eumeu Sène du ko digal dara moom Eumeu Sène xam na nu muy bëree xam na nu muy canaliser kenn du ko digal moom mooy digalaate voilà Eumeu Sène mooy digalaate kenn du ko digal soo xam na nu muy bëree voilà ñu ñëw ci ki nga xamante ne mooy Ama Baldé le 30 juin digganteem ak Gris Bordeaux Ama dem Europe préparé donc xam nga boo may wax Ama ak Gris Bordeaux affaire yooyu mooy loolu xam naa ne wax lu baax la yëpp Ama laa koy jox mooy loolu tey boo may organiser si làmb da may organiser si làmb si keneen ak keneen waaye nag boo may wax Ama Gris Bordeaux affaire yooyu mooy loolu combat bi fan la toll waaye fu ma dem toll rek la may toll combat yi fu may toll rek mooy loolu laajte rek booy laaj da ngay laaj leneen wax na Ama Gris Bordeaux ba may laaj ne mooy loolu waaw loolu question voilà waaye li jëntuma loolu sarax la loolu sarax bu dem génn si moom la sarax la loolu dara loolu ak làmb ñoo ànd loolu sarax la rek sarax bu dem génn la si moom la sarax la rek bu jeexee rek jeex mais mu jël Gris Bordeaux waaye teg ko bu ma wax ay Gris Bordeaux boo ma Gris Bordeaux si Ama laa lay wax waaye bu tax ba saaga day Gris Bordeaux waaye yow mais tàngaloo waaye yow